ñëpp sol seen yére parfum dem julli ci juma jour bu mel noonu xëy bu yëpp di ko seetlu ku nekk di xool jour bi leer ya la nga cay jëriñoo ma xëy rek Adama mii envoyé ma benn coupure de journal ma xool journal bi gis mbokk mi bind ci le jeu dangereux des faux prophètes comme bu waxee ci ñaar ñi kenn du ko déglu mu ni nañ wax ci El Cheikh te moom mbokk mi il est dangereux te moo fi indi sax lu fi xew yëpp ci tooñ pour wax la ni réew mi mel ma ni gis nga jàngat dafa am solo am na koo xam ni soo def ne di nga ko piéger ba mu xëy wax mission yonent juum nga parce que mission yonent intéressé wu du suñu mission gis nga mission bi ñu intéressé te réew mii ñu ci bari bañ ko dégg ndax yi may yàq bari mooy imaamal Mahdil Muntazar ba 2075 boobu la ñuy suul pour mu bañ feeñ di lëre nit ñi jarul lëre dama koy leeral ba mu leer yonent bi ca moom la nubuwa jeexee yonent dootul am abadan lil ardi yàllaay jël nitam defar ka boole kaag yonent bi boole kaag ki nga xam ni ku mu jàngal mission nga mokkal ndax malaan yaa ngay riir Sénégal ba foo mënta yaakaar muy Mawlaay Cheikh Ahmed Tidiane Chérif Mawlaay Cheikh Ahmed Tidiane tëjoo ruuxi imaam al Mahdi defar ka jàngal ka leer sànni ko ci zaman ni ka leeralal dox ba 2060 kenn bëggul mu feeñ li mu yàq bari du yonent bis fii laa koy waxaat ci Thiès wëli yàlla réalité boobu moo tax ma ni pour ñu defaraat li xew xam nga ñëpp nee ñu jukko yi yàqu na mais bu jukko yi yàqu nañu génne dëgg ñu leeralaat dëgg génnewaat enseignement yonent bi ndax yonent bi diine islam bi ko yàlla dénk mu di ko doxal en tant que missionnaire du diine aada